أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale di suñu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb ñu fas yéene dellusi àndaat ak yéen ci seen bindub Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk mbokk yi tey di nekk sunu fanweereelu dajeeg juróom-ñeent 39e leçon waaye tey it mbokk yi mooy ñu ngi doore ci sunu fanweereelu xët ak ñeent 34e page incha allah borom Laxdari nag tey dugg ci di ñu andil cafka goo xam ne julli daf koo am ak leer goo xam ne dafa nekk ci julli waaw te kuril julli doo ko xam nee na ab jullikat rek mooy xam loolu ni alquran amee leer nga xam ne jàngkatu alquran bi day jàpp ni lu dul alquran a ko dàq mu ne noonu la julleet amee leer am na cafka goo xam ne kay julli rek ko xam ni ko gaa yi di waxe waaw la mu saf ki koy mos rek moo ko xam waaw moo tax mu ne faslun lii bunt la buy teqale wax ak morom ma waaw bunt la boo xamante ni dafay génn ci wax ju mu doon wax dugg ci jeneen wax waaye ñuy ñaari wax yoo xam ne yu jege wala ñuy doon loolu mooy li solaati ñeel na julli maanaam julli am na li solaati ñeel na julli mooy julli am na nuurun ak leer azimun gu màgg waaw julli dafa am ngandam leer julli dafa am ngandam leer leeram googu nag tashruqu dana feq bihi ci moom waaw leer ga dina feq maanaam dana feeñ fu muy feeñ ci qulubul musallina ci xolu jullikat yi ñi nga xam ne ñooy julli ñoo koy yëg waaw ku julliwul doo ko yëg te kat wala yanaaluhu du am leer googu illal xaashi'una lu dul way ragal ñi yàlla waaw li jullikat yi nee na di bari baret du jullikat yépp ñooy am yëg-yëg boobu ñooy am yëg-yëgu leer gi nga xam ne moo nekk ci julli cafka gi nekk ci julli daal nee na du képp kuy julli rek danga koy yëg waaye ñooy julli te ragal yàlla ci seenu ci lépp lu ñuy def ñoo koy yëg waaw kon du jullikat yëpp xon dafa wax ne fawaylun lil musallin alladhina hum an salatihim saaxuun dafa wax ne mbugal ñeel na ay jullikat yi nga xam ne dañoo sàggane seenu julli kon ñooña alquran ni ñu ngay julli waaye dig nañ leen ca mbugal jullikat yi mel noona duñ yëg dooñ am yëg-yëg boobu cafka googa duñ ko yëg leer googa du leen feeñu moo tax kon ña ragal yàlla rek leer googu du feeñu mu lay digal nag yow mi mu jàkkaar lool comme mën a doon rek ni fa ita atayta yow boo dikkee ila salaati jëm ci julli fa farrix na nga féexal qalbaka sa xol mina duniyaa ci àdduna nee na bu dee jullee la tax a jóg bul jëm ci mbiru àdduna dara génneel àdduna ci sam xel génnee ko ci sa xol àdduna wama fiha ak mboolem lu nekk ci biir àdduna ak li ci biiram génnee ci sa xel génnee ci sa xol bu ko defee washtaghil nga soxlawoo nga am benn soxla rek waaw sa objectif nee na booy julli na nekk
bi muragabati mawlaaka ci fugloonteeg sa borom jàkkaarloog yàlla jëflanteeg yàlla dong na nekk sa yitte bi ngay julli alladi sa borom bi nga xam ne tusalli yow yaa ngi julli li wajhihi ngir jëmmam ki nga xam ne yaa ngi taxaw di julli te moom kese la tax di julli jublul ci moom dong waaw alladi tusalli li wajhihi sa borom bi nga xam ne tusalli yaa ngi julli li wajhihi ngir jëmmam dong leneen taxul bu ko defee nag waa taqid nga fas ni nga jàpp sa xol ni nga jàpp ni anna salaata naka julli gi ngay julli xushuun ak ragal la wa tawaaduun ak toroxlu lillahi ñeel yàlla maanaam tey man nga xaddam taqdim ni xushuun anna